ma wax leen ni man lépp lu ma mës a wax ci dossier bi je le maintiens nee naa leen dossier bi il y a eu faux et usage de faux mooy Mamour Diallo ak ñim ci liggéeyal parce que li mu def su ko amuloon ay supérieurs yu ko ngemb mënu koo def parce que dossier bi signature ministre da ciy am signature gouverneur da ciy am signature moom Mamour Diallo da ciy am signature yooyu yëpp c'est du faux ils ont fait du faux et de l'usage de faux parce que titre foncier bi ñu ne waajee ko moom ba war koo fay 94 milliards waaje moomu ko ba léegi boo demee conservation foncière te génne naa copie collationnée ak état de droit won leen ko dossier ba turu beneen famille moo ci nekk kooku moomu ko dossier boo moomul nag mënuñu la ci fay 94 milliards la ñu def à part faux bi moo joxe li ñuy wax détournement de deniers publics loolu wax bu ñuy wax la pour rafetal mais man dama ne ab càcc la faux boobu moo leen permettre ñu organiser ab càcc pour génne lu mat 94 milliards ci compte état bi compte trésor public dugal ko ci compte benn privé bu leen di séddaat ñoom ñëpp seen commission ñu dem toog muy ñaareel affaire bu garaaw bu am ci lii te loolu it bu amul woon fu mu jaar ba benn banque mun a endossé loolu jox leen kon dina jafe ndax trésor public mënul génne xaalis noonu keroog wax naa ko benn meeting ma def place de l'Obélisque nee naa leen bis bu dee dossier bi eggee tribunal banque bi endossé mbir mi ba génne 46 milliards sax dinaa leen wax banque sàngam la compte sàngam la jox leen relevé yi ndax moitié somme bi jot nañ koo décaissé muy 46 milliards dossier bi am na lu ñuy wax concussion mooy agent public boo xam ne da nga utiliser ay textes ci anam boo ko warul utiliser ba textes yooyu mun a jëriñ kenn ci loo xam ne du àqam nit mën cee am loo xam ne du yellefam dossier bi am na ci loolu kon li ma bëgg a wax sénégalais mooy seen assemblée nationale bii seen député yii gis naa xaw ma Cheikh Seck la tudd xaw ma mu signé communiqué bind honorable Cheikh Seck xaw ma ku ko honorable parce que c'est des déshonorables mu wax sénégalais yëpp ni seen assemblée nationale bii càcc gi nga xam ne 94 milliards la moom la ñu bëgg a couvrir ci benn affaire boo xam ne fu ñuy mujjee mooy bëgg a blanchir Mamour Diallo bu defuloon dara Macky Sall du jël décret wàcce ko xam nga ne ñu génn ci élection yi rek te ay millions la dem defee campagne à Louga waaye bi mu génnee ci élection yi lañ ko fa jëlee xam nga mosoo gis ku jël xaalis bu bari dépensé ko pour campagne ñoom ñu gañe gox gi mu dëkk ñu jóge ci élection ñu dàq ko ba boobu ba léegi mu nga këram toog Macky Sall moo gën a xam li Mamour Diallo def yor na rapport te du premier rapport nag ndax njëlbeen loolu am na rapport IGE sur Twitter Bertin bi nekk fële Sangalkam boo xam ne moom Mamour Diallo boobu rapport boobu épinglé te Macky Sall da koo xam yor rapport bi teg ci tànkam fal ko fi mu koy fal ne ko jëlal sa xaalis dem politigal ma loolu moo fi am ñoom nag jàpp nañ ni mën nañu yor seen làmmiñ gu rëy ngeen jéggal ma ci kàddu gi di mbël ba ëpp nit ñi gën a fës nit ñi dañuy def seen lu toll ni àdduna ba pare yor seen làmmiñ di mbër foog ni mun nañu intimider nit ñi man mii de Ousmane Sonko ak ñi ma àndal ñii tuuti nañu trop ci intimider mi ñaari objectif yi ñu doon ut mooy suul dossier bi beneen bi mooy fexe nag ba tilimal deru Ousmane Sonko parce que Sénégal yëpp nee nañu Ousmane Sonko ku set la ku jub la ku ñeme la li muy def ñoom nag koo tudd ñu ne la cam bu leen ñu tudd ñooñu donc seen objectif yëpp mooy fexe ba andi ji jaaxa ci xelu sénégalais yi ne waa ji affaire am dafa lëndëm moo tax ñuy tudd ay cabinet Mercalès ak ay cabinet dossier bi du loolu man musuma cee laal fukki dërëm te am naa sañ-sañ en tant que expert fiscal sénégalais bu fëgg sama buntu bureau ne ma damaa am dossier défendre ma défendre ko loolu amul benn infraction à la loi je suis un expert fiscal agréé j'ai des dossiers et des dossiers donc ñoom li ma bëgg a wax sénégalais yi mooy assemblée nationale
commission d'enquête bi c'est des complices dans un blanchiment de détournement de deniers publics boo xam ne 94 milliards la te 46 milliards yi génn na ba noppi te su ma waxuloon nag yeneen 46 milliards yi génn na bu yàgg léeg-léeg dama naan sénégalais dañ ñoo waroon di décorer ñun ndax nag bëri na loo xam ne suñu wax ju bëri ji moo tax gars yi ñemeetuñu def de suñu wax ji li mu arrêté ci li mu limité ci dégâts yi kenn xamul lu mu toll. mu des nag lan mooy suite bi dama ne xam nga commission d'enquête parlementaire nee naa du tribunal suñu paree rapport bi dañu naan rapport bi est-ce que dañ koy déclassifier wala déet et cetera mais mënuñu dara au pire des cas mun nañ transmettre procureur bi mu defee conférence de presse am procureur u Macky Sall nga xam ne njaxlaf na torop ci waa opposition bi waaye mus leen ko gis mu poursuivre quelqu'un du pouvoir malgré les rapports de l'IGE de la Cour des comptes de l'OFNAC musu leen ko gis mu yëkkati benn dossier keroog damaa ruus bi ma toogee dégg ko mu naan waaw comme assemblée saisir na man damay xaar ba assemblée pare yow ñu saisir la 7 mois avant l'Assemblée nationale 7 mois nga téye dossier bi toog ci xam nga ni dëkk bi di doxee gars yi dañuy toog fi ñuy toog di distribuer ay terrain di joxe ku nekk ñu fexe ba tëj sa gémmiñ ñëpp la ñuy jox nag di sédd bu ko defee ñoom ñëpp ñu noppi ba tax léegi moom moo ci des mais man nee naa dootuma ko saisir ndax saisir naa ko keroog photo jox naa leen fii sama dernière conférence de presse lettre bi ma ko bind au mois de mai 2017 ba ñu ngi 2019 kooku dootuma ko woo dootuma wax ak moom waaye ñun décidé nañu saisir directement le juge en vertu des articles 2 et 42 du code de procédure pénale parce que yoon may nañu ko bu ñu foogee ni dossier bi nañu fexe ba jaare ko noonu mu naxasaay dañuy nax seen bopp consulté nañ suñuy avocat te ci semaine bi bu soobee yàlla nañ saisir directement le juge te loolu gàcce la ci procureur ndax Sénégal dem nañ ba kenn wóolatul procureur barki démb am na benn groupe cadre le CRD gis ngeen ni ci affaire Petro-Tim bi dañoo bàyyi fi procureur mel ni yàq bu forox la ñuy wax dem saisir directement le juge kenn wóolatu ko ndax dossier boo fi déposé ñu ne ku ànd ak Macky Sall la xamal ni du mujj fenn kooku mooy procureur ba tax ñun dinañ saisir directement le juge en vertu des articles 2 et 42 du code de procédure pénale pour que ñu ubbi instruction directe constituée au partie civile dans ce dossier ndax dossier bu leer naññ la dossier càcc la kenn mënul fexe ba brouiller les pistes wala tamit moom mi nga xam ne tudd nañ ko ci wala ñoom ñi nga xam ne tudd lañ leen ci waaye nañu takk seen fi dem déposer plainte parce que li Assemblée nationale bëgg a def parce que la presse a fuité des choses ne ils ont blanchi Mamour Diallo bu dee loolu la ñu def lii logique man de suñ ma taqalee suñ ma tuumalee dara ñu ñëw blanchir ma damay dem déposer plainte pour diffamation xam ngeen bi coow li ne këccëri gan Mamour Diallo dafa ne day porter plainte comme Aliou Sall ni mu ne woon rek day déposer plainte waaye gisu leen fi benn plainte ndax ku sàcc ba ñu ne wub sàccee ngay daw ba pare naan maa ngi wëlbatiku dem déposer plainte xam nga loolu waxu kacaw la mu des nag léegi lii lépp nag warul suul l'essentiel mooy dossier yi ñu war a wax la ñu bëgg a suul fi mu toll nii mooy nag wax dëgg yàlla suñu pétrole bi nga xam ne Macky Sall ak Aliou Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ci gën a fës jaay nañ ko joxe nañ ko ci anam yoo xam ne du intérêt Sénégal loolu mooy coow li boobu ba léegi ñi ngi essayer def de la diversion façon bu ne jaar nañ ko Coupe d'Afrique bi romb na fi ñu dem ba aar nañu bokk am jafe-jafe sax pour mobiliser ndax Coupe d'Afrique bi créé woon na benn engouement ci Sénégalais yi ñu jóge ci loolu ñu song ay nit yoo xam ne defuñu dara xam nga Aliou Sall jiiñ nañ ko ay milliards
moom Macky Sall ñu jiñ ko ay milliards et milliards ndax moo signé moom Aly Ngouille Ndiaye ñu jiñ ko milliards et milliards ay reportages internationaux am ci man bind naa ci téere boo xam ne 277 pages dem ba accuser ko de haute trahison ñooñu la ñu war a poursuivre nga dem jàpp Guy Marius Sagna nga xam ne deful dara tous defu ko nga jaay ko doole dem yóbbu ko rëbës parce que rek bokk na ci ñi gën a fës ci ñuy animer tey la contestation au Sénégal nga dem jàpp Adama Gaye ne dafa wax lu tegginul jëmale ko ci président de la République ñun de duñu encourager benn wax bu ñàkk teggin waaye dégguñu fi ay proche yu Macky Sall saaga ay communauté entière dégguñu fi proche yu Macky Sall saaga toute la communauté olof te tey mi ngi gundaandaat di dem yoonam dégguñu fi proche yu Macky Sall di woote wu député saaga waa Casamance yépp parce que rek nit ñi mobiliser nañ pour accueillir Ousmane Sonko xanaa saaga une communauté toute entière moo gën a garaaw foofu saaga un président de la République même su dee c'est une institution parce que loolu li mu mën a yàq ci dëkk ak li mu mën a yee ci fitna moo ëpp foofu te ñooñ ñi ngi fii di doxantu fii daal soo bokkul ak Macky Sall rek yow xamal ni à tout moment mën nañ la jël faxas la yóbbu la mais yooyu yëpp gannaaw bu ñu apporter nos soutiens à ces gens ñoo ngi wax ni tentative de diversion la moo tax man je lance un appel au peuple sénégalais rawatina nag ndaw ñi ngal la waay na ngeen xam ni seen destin ak seen avenir seen loxo la nekk mbir mi du xeexu juróomi nit wala fukki nit bàyyi leen suñu wootee ngeen toog seen kër yi combat pétrole bi bu ñu ko gagné nañu combat pour le développement du Sénégal donc gagné nañu le combat pour l'emploi des jeunes gagné nañu le combat pour la santé pour l'éducation gagné nañu le combat pour l'agriculture ak leneen ak leneen ak leneen yeneen peuples yi bu ñu gën a gore Algériens yi boo seetee jour bi ñu gagné demi-finale bi le lendemain il y a eu 1 300 000 Algériens dans les rues pour réclamer le départ du régime. J'ai été particulièrement choqué et séduit même bi ma gisee ci seen banderole yi ñu bind ci vous ne nous divertirez pas par le football barki dem bi étaient 2 millions dans les rues de Alger pourtant xeex nañu ba Bouteflika toog mais nañ loolu doyul système bi la ñu bëgg a raser est-ce que peuple yooyu ñoo ñu war a gën a bëgg seen bopp ku nekk toog sa kër naan jaar na ni foo romb ñu naan la félicitation ñun soxlawu ñay félicitation bu yàggee nag ñëpp dinañ ci raxas seen loxo seetaan leen ak woyu yi régime mu woyu lañ leen di seetaan ngeen xool fu ngeen jëm ak moom xeex bi Sonko moomu ko Guy Marius Sagna moomu ko Y'en a marre moomuñu ko Cheikh Tidiane Bèye moomu ko kenn ak keneen moomu ko xeexu sénégalais yi la buñ ko gañe woon it du ma ci ëppale kenn kon nañu Sénégal dafa neex a divertir organiser benn combat de lutte rek nit ñi fàtte nañu lan mooyoon farata ñu ne Coupe d'Afrique nit ñi fàtte nañu lan mooy farata soo waxee ñu ne il est arrogant wax ji neexul mais man lu ma war a wax dama koy wax de parce que noonu la ma yàlla bindee nag respecté naa ñëpp mais suñu bëggee defar réew mi il faut ñuy waxante dëgg yii yëpp c'est de la diversion ba tax ngoon manifestation bi ñu woote na Sénégalais yi génn massivement le jour où 1 million de Sénégalais sortiront ñu dem ci place de l'Obélisque Macky Sall dellu gannaaw Macky Sall xam ni moomul nit ñi fan yi di ñëw nag bu ñu génnee ci tabaski man ci sama jëpp bopp dinaa dellu si def fi conférence de presse boo xam ne dinaa waxtaan ak sénégalais parce que nag lubal gaa ngi continuer de tey la waalo gën a ay nee nañ dañuy joxe yeneen bloc pétrolier gis ngeen ba ñaari fan yëpp ñetti fan yëpp di génn ci presse bi Macky Sall balaa muy mun a liggéey ak nit il faut mu doon ku jóge bitim réew ba pare doon ab saay-saay boo xam ne condamné nañ ko am na dossier judiciaire ñoom Franck Timis ak ñoom Ovidiu Tendeur rek ba ki ñuy mujjee tudd Camerounais boobu mu andi barki démb ñooñu rek la mën a liggéeyal parce que ñooñu ñoo mën a couvrir ay dil yi ñuy def ci suuf c'est ça la vérité est-ce que sénégalais dañuy continuer toog di seetaan loolu dinañu dellu ci waxtaan ak yéen ci ay dossier keroog tudd naa dossier wu feeru Falémé bi xam nga nee naa leen ci meeting bi ñu demoon ne leen yor naag nu mu tudd MOU bi ñu signé ba pare doon ko nëbb nag di ko nëppal yàlla def na nun nag du ñu dem fenn waaye mbir yi daf ñuy fekk si ndax Sénégal bëri na ay patriotes
nee naa leen MOU boobu c'est un scandale bi ñu signé ak société bu ñuy wax Tosyali une société turque Macky Sall jël na suñu fer yépp jaay ko te su ngeen mënoon xam li mën a def ak fer mu dem joxe ko ci anam yoo xam ne jox nañoo ñu exclusivité sur le fer Sénégal ay tabax chemin de fer yi mooy tabax yoon yi mooy fay intérêt bancaire yi kooku di leb ñu defar ko corridor vert mais loolu kenn mësu koo gis ci àdduna kenn mësu koo gis ci àdduna ba kañ la ñuy seetaan loolu fii biir Sénégal dinañ dellu si ci nouveau bloc yu bees yi ñu bëgg a attribuer ak anam yi ñu ko bëgg a joxe dinañu dellu si ci yi nga xam ne junjoon naa ko keroog assemblée nationale mooy scandale yi am ministère des finances ak société bu ñuy wax ADAX par exemple nga xam ne 100 milliards la ñu caaxaane noonu mu dem yoonam ak yeneen yoo xam ne yu bëri la yoo xam ne dinañ ñëw waxtaanee ko ak sénégalais yi may daaneel nag ci wax Macky Sall laay waxal moom ci boppam parce que gis nga nguur dafa doy waar nit ñi dañ koo wër rek dar ko di ko jay nag ne ko yaa fi nekk yaa yor nguur gi yaa am doole daral ci kaw diw ku la neex nga signé nguur gi day jeex te ci lu gaaw sax dina jeex gën saa gudd ñeenti at a ci des bu soobee kuy bind il est temps mu delloo ci xelam te rectifier li mu war a rectifier ndax li mu def xam na ko lu ko moy fu muy mujjee moom ak ñi ko wër mu leen di defloo wala ñu koy defloo du baax ci moom de te ñii di ko jay ñépp nag bis bu wàccee ñoom lay mujjee gis nag am na fi ñoo xam ne ci ay journaliste ak ay chroniqueur ak ay homme d'affaires ak ay politiciens bi Senghor nekk fii ñu ngi doon kalangaatu bi Diouf nekkee fi ñu ngi doon kalangaatu barki dem ñu ngi doon kalangaatu ci Ablaye Wade tey ñu taxaw di ko xas suba bu Macky daanoo ñoo koy njëkk a xas l'exercice du pouvoir dafa am une part de solitude moo tax moom laay waxal moom Macky Sall waxuma ak calaw yu ko wër di wax ku wax ñu yooxu saaga la na delloo ci xelam ndax lu ko may rek fii mu yóbbu nit ñi foofu lay mujjee moom te dina yóbbaale ñu bari ci ñu ko wër kon na delloo ci xelam rectifier pendant qu'il est encore temps ñeenti at a ko dese lu tuuti la li mu signé te war ko woon signé na ko renégocier resigné defaat ci lu baax li mu joxe te waru koo joxe na ko rectifier ñi mu àndal te ñu sàcc xaalisu réew mi ne leen jàpp teg leen ci yoonu justice moo gën tappale yi ñuy def